mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ki gënoon a mën a rafetal ak jëflante ci nit ñi ci diggante borom kër ak ay soxnaam. daf leen daan dimbali ci liggéeyu kër gi, daan leen wéttali, daan leen ñeewante ak a yërëm, daan leen jubbanti ak a teg ci njub ci yoon, daa muñ seeni lor te daawu leen lor. moo tax sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci biir këram te maa gën ci sama biir kër, ndax jëflante bu rafet ba mu daan jëflante ak ay soxnaam ak i njabootam. noonu la daan ñu dénk daan ñu wax ne day leen dénkandi ci jigéen ñi ak mbaax ak ko rafetal, ndax ñoom yàlla daf leen bind ci faar te faar dëng la baaxoo def, boo ko jéemee jubbanti mu damm te boo ko bàyyee noonu it mu wéy di dëng. day leen dénkante ci jigéen ñi ak mbaax ak yiw ak ko rafetal. te moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam sunu borom daf na ko tegal mu nekk sunu royukaay ci lépp, ci sunuy wax ak ci sunuy jëf, sunuy jëflante yépp. mooy ki ñu ci war a dàkk, mooy ki ñu ci war a topp, mooy ki ñu ci war a roy. laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. bokk na nag ci exemple yi wane rafetu jëflanteem ci biir këram digganteem ak ay soxnaam, benn ci yi ñu bëgg a wax mooy ku amoon kóllëre la, ku mënoon a matal kóllëre la, ku mënoon a delloo njekk la sallallahu alayhi wa sallam. sayyidatuna Khadija faatu na, teewul mu di ko tudd, di ko fàttaliku lu bare bari, teewul mu ko daan jokkal ay xaritam yi mu fi bàyyi woon. sayyidatuna Aïshatu radiyallahu anha nee na mosuma fiir ci jigéen yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ay soxnaam, mosuma see fiire kenn comme ni ma fiiree ci moom Khadija, ndax daf ko daan tudd lu baree bari. léegi-léegi sax daana rendi ab gàtt saam ko ay saam dem yabal ko, yónnee ko ay xariti Khadija, te boobu fekk na mu faatu sallallahu alayhi wa sallam. kon ba muy dund la dëkkoon ci daan matal kóllëre digganteem ak moom, waaye ba mu faatoo it taxul mu bàyyi kóllëre googa. waa góori jamono nag moom seeni soxna yu njëkk yi leen dimbali ba seen kër taxaw, jànkonte ak ñoom gën jaatari jamono, ñoom la ñuy bu jamono jekkee, bu jamono neexee ñoom la ñuy gën a desal ginnaaw, te duñu xaar sax ñu faatu, waaye ci seen biiru dund dañ koy def. loolu bokkul ci matal kóllëre, bokkul ci li yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale woon. bokkoon na ci ak jëflanteem bu rafet digganteem ak ay soxnaam, ku daan fësal mbëggeel gim leen bëggoon ci kanamu saxaaba yi la. te loolu dafay dolli ak mbëggeel, dafay dolli ak miineel ci diggante jigéen ji la yàlla dénk. Amr ibn al-As nee na yonent bi daf ma doon bëgg a yabal ci xareb zaatu salaasil, ba muy bëgg a dem ma ñëw ci moom ne ko yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam, kan ci nit ñi nga gën a bëgg? mu ne ma sayyidatuna Aïcha. ma ne ko tege kan? mu ne ma baayam Abu Bakar. ma ne ko tege kan? mu ne ma Omar ibn al-Khattab. kan ci nit ñi nga gën a bëgg? mu ne ko sayyidatuna Aïcha. loolu lu ñu war a royee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lu mat a bàyyi xel la. bokkoon na ci jëflanteem bu rafet ak ay soxnaam, daana leen soññ ci topp yàlla, daa leen moytuloo mooy yàlla ak mbon yi. sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam daana julli guddi ba noppi daal di witar, daal di may yee ne ma Aïcha jugal witar. loolu góor gu ne war na ko bàyyi xel digganteem ak soxnaam, di ko digal li ko yàlla digal te di ko tere li ko yàlla tere. daf ko daan wax ne yow Aïcha moytul sawara, moytul lu lay dugal sawara, doonte xaru tàndarma ngay jël sax jox ko xiif, moytoo ko sawara. loolu ku ci nekk war na ko bàyyi xel digganteem ak soxnaam, daan leen tere ab safaanu. sayyidatuna Aïcha nee na mas naa koo wax ne ko sa soxna Safiya day doone la sikk ci moom gàttaayam bi, ndax daa nekkoon ndaama. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko yow Aïcha wax nga baat boo xam ne day bu ñu ko jaxasee woon ak ndoxum géej gi mu soppi ko, ndax rëy gu mu rëy. sayyidatuna Aïcha nee na mas naa toog ak moom di toppandoo nit ngir sikk su ne ci moom, di ko toppandoo ci nam doon doxale ngir jubloo feeñal sikk su ne ci moom. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko sayyidatuna Aïcha man day bëgguma di toppandoo nit ci luy feeñal ayibam ak sikkam. loolu lu mat a bàyyi xel la. borom kër daa war a nekk ci soxnaam ngën ji ab yarkat, ngën ji ab jàngalekat, di ko teg ci yoon te bu jàddee mu jubbanti ko.
bokkoon na ci jëflanteem bu rafet ku rafetoon njort la digganteem ak ay soxnaam. Jaabir ibnu Abdullah nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tere na góor di fëgg ay soxnaam di xool ndax ñu ngi koy wor wala déedéet. bu doon ci jamono ji lépp lu muy nëbbu di ko wuññutu moo xam téléphone yi la bàyyi ni mel di ko xool ngir xool ba xam dina la waram waru la loola bokkul ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokkul ci sunna, bokkul ci maandu. moom kay da ngay rafet njort ci lépp ba kay da ngay gisal sa bopp rek. noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon dundee. bokkoon na ci jëflante mu rafet ku amoon ñeewant ci ay soxnaam la, ku amoon yërmaande ci ñoom. ku ci masaana tawat mooy doxal boppam dem seeti la ca sa néeg, bu demee jël loxoom bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam teg ci sa kaw yaram di ko raay di la ñaanal borom bi subhanahu wa taala saafara. noonu la ko yonent bi noonu la ko sayyidatuna Aïcha waxee. keroog bi ñuy tukki aj soxnaam Safiya giléemam daal di goor muy jooy ngir loola dafa wàcc giléemam moom yonent bi ñëw ba ci moom fampal ko ay ronkoñam dalal ko mu yéegaat. noonu ay soxnaam matoon nañu fukk ak benn. amu ci kenn njaboot ku dul sayyidatuna Khadija mi ko jural juróom benn doom ak Mariya mi ko jural benn doom di Ibrahim. ña ca des ñëpp amut ak ñoom doom, waaye taxul mu mas caa sikkal kenn wala mu mas caa ayibal kenn wala loola feeñ wala wàññi mbëggeel gi mu leen bëggoon wala mu wàññi dara ci àq yi mu leen amee loon. dafa nangu woon dogalub yàlla rek. moo tax loolu lu mat a roy la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. doom muy ci ku góor ki baa ku jigéen ki yàllaa koy joxe. yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukur. ku ko neex moo lay jox, ku ko neex moo lay xañ, ku ko neex moo lay jox góor, ku ko neex moo lay jox jigéen. aw yuzawijuhum dhukranan wa inaathan wa yaj'alu man yashaau aqima. loolu ajiwul ci nit ki. ku ko yàlla nattoo nga muñ ko muñ gu rafet te bu mu wàññi dara ci àq joo ameel sa soxna ba mbëggeel goo ko bëgg. noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan dundee. juróom-ñeenti soxna la yoo xam ne amuteeg ñoom kenn njaboot te teewul mu jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet kenn demu ci. bokkoon na ci jëflanteem bu rafet ku leen mënoon a muñal la, ku mënoon a muñ seeni lor te mën a jëllale seeni njuumte. loxoom mës a yëkkati ko dal ci kaw kenn ci ñoom. sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësta dóor jigéen, mësta dóor ab surgaam ku koy liggéeyal, lu dul xanaa mu ne ca toolub xare rek di xeex. foofa la ñuy xamee fu yonent bi yëkkatee loxoom dóor. waaye ci jëflante àdduna yi loxoom mësta dal ci kaw kenn, du ci góor du ci jigéen. loolu lu mat a royee ci moom la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf doon wax ne bu kenn ci yéen bañ soxnaam di ko ab wan ginnaaw, ndax jikko yi lay naqari ci bu amee jikko yu la naqari ci moom yoo bëggul ci moom, am na ci yeneen wàll ga jikko yu la neex ci moom. lépp dajewul ci nit. bu amee lu la naqari ci moom it am lu la neex ci moom. da ngay jël la neex ci moom sante ko yàlla te muñe ko la naqari ci moom. allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tuthir ahadan alayna. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind sabonné bi fiika ya Allah.